Rewmi 24 TV. gars yi réeroo am na de réeroo bu méttee bét xool leen jëmm ji xool leen jëmm ji bu baax a baax a baax a baax a baax xool leen ko ak njàpp bi xool ak style bi xool ak airport bi amoo leen jaaxle ci kii ndekete nag maa ngi door a gëm ne yàlla lu muy sàkk lu ne ñaar rek la ciy sàkk nuróowaale liñ doon wax naan kenn ku ne am nga koy nuróol moom moo nekk nii gis ngeen jëmu ji ak ki nga xamante ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye c'est la même chose ñoom ñaar moom war nañoo xool ba xam lan lañ bokk xool leen waa ji bu baax xool leen ko gis ngeen ko bu baax xool leen sikkim bi xool leen ni mu solo xool leen reedaan bi mais vraiment li doy na war xool leen bu baax waa ji kiif moom Bassirou Diomaye Faye moo tax gis ngeen fa mu taxaw rek ñëpp dañuy ñëw taxaw di ko seedaan gis ngeen ñi ñëpp dañu koy seedaan am na ñoo xamee ne sax boo leen ne kii mooy Bassirou Diomaye Faye ñu gëm ko parce que Bassirou ñu ko xam yàggul ñu ko xam bariwul dañ ko xamee yàggul quoi mais xool leen ko rek saa yi mais vraiment nuroo am na quoi xool leen image yi bu baax a baax a baax a baax xool leen sikkim bi ngeen seetlu ñoom ñaar seen muuñ yi nu mu nuroo ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ma jaaxal quoi man xool leen bu baax a baax rek xool leen kii moom Bassirou war na ko recevoir quoi ne ko sawaay yow loo bokk ak man xool leen ba xool sikkim bi non vraiment nuroo bu mel nii moom yombul quoi boo xoolee waa ji de ni mu nuroo ak Bassirou Diomaye Diakhar da nga naan non kii rakam la wala nga ne kii magam la xoolal fii xoolal xar kanam gi 6 ak 9 moom Diomaye Faye macha allah dara utalewu leen dara macha allah cheya xoolal waa ji bu baax kii xam nga fu mu génn nit yëpp topp ko ne Diomaye ngoog ndax nuroo gi mu nuroo ak Diomaye Faye xool leen ko bu baax